tey dama génn romb ñaari nit ay nit ñu may saaga ndey man parce que tout simplement tu peux dire quand tu dis dama leen di xeex ba ngeen yëg ko boo nee tey Malal ak Bouba Ndour dañ doon xeex lan la ñuy njëkk wax du physique les mots ont leur sens. kii yoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax jaral na ma rey sama bopp yoo bokk ndey ak baay je vous ai billahi wallahi taala. Je comprends ton émotion. gis nga kii il n'est pas xoolal gis nga dans la non je reviens. kii il n'est pas parfait. yow ne ni tuuti bu dee jooy ndax ko yomb na ba ko xëccee cawalon ko mooy li mu bëgg. yow bokk ndey ak je vous ai billahi wallahi taala. Je comprends ton émotion. Baby don't cry. bëy Malal bëy ku dem ci daral ba fee jënd ko gaynde taxaw bukki taxaw ñuy xeex bëy bu fa dugg ku ci gagné ci ñoom ñaar dina la lekkaale ñun ñooy bëy bi sunu yoon nekkul ci problème au sommet de l'État. bu leen fàtte aimer vidéo bi te partagé ko laaj naa leen seen xalaat ak lan ngeen bëgg wax Bouba Ndour ci vidéo bi ku ci mel ni Adama Diatta tontu na Ahmadou Ka Seydou Ba The Black Cotton ak Head Hunter nee na ko ni mu bañee ku wax dara magam nu ko raw la patriote yi bañee ku wax dara Sonko dëgg la wala déet wax ma sa xalaat ci commentaire yi démb nag Bouba jooy na moo tax ma tàmbalee vidéo bi fii parce que kat Viviane moo ñu ko wax nee na tuuti bu dee jooy ndax ko yomb na boo ko xëccee congolon ko rek mooy li mu bëgg léegi nag larme de Bouba larme de bukki wala larme de crocodile that is the question. Ça n'a rien à voir avec émission bi ni télé bi c'est beaucoup plus compliqué que ça. C'est beaucoup plus compliqué que ça li sénégalais yi mere waa TFM daal ça n'a rien à voir ak émission jàkkaarloo saaga Sonko wala télé faral Macky astafirullah télé Futur Média laa bëgg wax. sunu yoon nekku si du ñu nekk añoowu sacrifice su kenn du ñu nekk prétexte su kenn waxtaan leen ko seen biir. Our party is not in maanaam notre chemin n'est pas dedans sunu yoon nekku ci ay kàddu Bouba Ndour mu may jox kooku di ëffal ñaari nit xeex ba noppi taxawee nee ne sama yoon nekku ci maanaam my patch is not in waaw man li may làkk nii est-ce que anglais la woowal leen ma Mr Alaaji Gueye fluency in English laajal ma ko naka la ñuy waxee sama yoon nekku ci anglais 77 100 0011 ci WhatsApp temps yi nag ay cours yu personnalisé la ñuy proposé ak li dàqati immersion à Kigali foofu ci Rwanda ci environnement bu ñuy làkkee anglais làkk moom bu la ci kenn nax boo ko bëggee dégg faaw nga pratiquer ko maanaam jëfee ko waxee ko waaw lii moom my patch is very in. man caméra bi mi ngi may xool mais vous pensez que cette émission là n'a pas participé à la victoire de Bassirou Diomaye Faye man Bouba Ndour may wax de xool leen ma teg ma micro bi man maay wax yi nga Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Faye bi mu gagné élection yi le lendemain parti Pastef jeunes yi ñoo fa nekk kan moo leen jiite du Ngagne Demba Touré xam nga lan la bind un grand merci à un homme très exceptionnel qui s'appelle Bouba Ndour c'est ce même Bouba Ndour qui vous parle. Est-ce que sax c'est le même Bouba Ndour I don't know and that is a question lan ngeen ci xalaat yéen ñi di seetaan Bouba dafa cuub mbubam wala ndax kat dëgg-dëgg man de seede laaj def naa ay vidéo ci moom jamono jooju te dëgg-dëgg patriotes yi dañoo rafetlu woon taxawaayam ndax même Bouba bii moo fi nekk ba tey nag wala yéen laa koy laaj tontu leen ma te képp ku abonégul ngir yàlla aboneel te nga bindal ma ci commentaire yi jadin ci laa bokk Adama Diatta nee na ko say journaliste di saaga doomu jàmbur ji te yow bëggoo ko saaga sa mag bul ñu yàpp. gis nga man toog naa fi ñaari at moi je ne suis pas tendancieux xam nga lu tax may wax ak freedom barke Seydina Limamou ak ma free man xola man resuma loolu moi je suis un homme de principe jarul ma koy wax je le suis. waaw tu le suis kay Bouba calm down my man kan ngay xulool tata Vivi kaay wax ci waay nank rek tonton yow it. pendant 2 ans je connais plus de gens APR que de Pastef des gens avec qui j'ai cheminé ñu ma xam am na ñu bëri ñoo xam ne perte naa leen wala mere nañ ma bu bor di am Pastef ak Ousmane Sonko ñoo ma yoreel bor man. non bul dugg foofu du question de bor Bouba ana xar mi nga bàyyi bumbi saa waay calm down rek nit ñi dofuñu boo waxee xam nañ boo waxul xam nañ alors calm down ma man dafa mel ni nag da ngeen cautionné wax ju bon ci seen plateau jàkkaarloo Ahmadou Ka nee na bu doon yuusu du cautionné wax ju ñaaw. xam nga lu tax ma doon xeex injustice bi ma yaakaar ni moom lañu teg Ousmane Sonko dama leen ne fii laa toog Ousmane Sonko nekk ci kaso bi président Diomaye Faye nekk ci kaso bi ma ne leen te yàlla tax ban nit moo gëm ni Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr te yàlla tax fii laa toog fii laa leen toog ne leen président Bassirou Diomaye Faye bu demee ak Macky Sall bu demee midi élection yi jeex na fii laa toll ne leen dialogue yi ñuy créé ñëpp di ma attaqué c'est pour éliminer le candidat Ousmane Sonko
dindi naa fi micro jóge ci plateau bi ndax ñooñu te xamuma leen. man de gis naa fi le patriote yi tegoon. gis nga nag buuba masa ci wax la sénégalais yi ci seen logique la ñu nekk bëgguñu kenn pour ses beaux yeux wala il est beau il est gentil il donne de l'argent nekkal ci dëgg 100 fois bés ngay wàcc dëgg boobu benn fois ñu bala fa. loolu li muy firndeel mooy topp ñu nit wala jëmmam dëgg la sénégalais bëgg te di ko topp ku dem nag ba mel ni kuy cautionner lu dul dëgg ñu wan la seen bopp te yow nag loolu képp laa jàpp ni loolu la sénégalais yi meree sama xol mu ngi tooy nag te au fond je sens ta bonne foi waaye nag Seydou Ba nee na bu leen seetaan ay mercenaires di yàq seen télé. barke Seydou Lali moom defuma ko pour Ousmane Sonko xaw ma ko je n'ai jamais eu de carte bugguma dama xeex tey jii ni munoon am na malal benn waajoom paa bi lu ma la wax bi nga demee Casamance. mu ne buuba dafa xeex bu Ousmane daf ko war a jox dara. léegi foofu laay këfee xam nga fa laay këfee mais man bëgguma dara ay loo may jàpp moi je suis un artiste je ñi doon xeex ñëpp 90% tey jii ña nga ca 4-4 yeeg DG xeexuñu woon pour ñi fii politique tout parti confondu ku fi xeex position nga bëgg kuñ ci fallu nga kaas tey jii ñëpp a ngi ba dama xeex pour Ousmane Sonko wala ma xeex pour kii dama xeex pour dëgg bi ma yaakaar ni moo nekkoon. loolu nag mooy yoon xeex ngir dëgg te yàlla tax du ma la ko nëbb man Jadi ndéggam naa ni li ngay wax mooy dëgg ci yow yàgg nañoo gis nag Sénégal kuy xeex lépp ndax luxe pouvoir ak plus de flouze te loolu dafa war a dakk faaw nit yi jël bànneexu bakkan teg fële te concentré wu dëgg nag ci liggéeyal réew mi. borom kër gi dafa trouver benn affaire bu extraordinaire sama mag jooju. tegal ma son bi ma dégg may ma son bii dellu si reculer maa ngi jégalu na. fii laa juddoo. may ma volume. fii laa màggee mësuma fee jóge. waaw te fii la ma yàlla baaxal. waaw. te muy dëgg. moo tax mani kenn du ni Sénégal. te newoo Youssou Madjiguène Mamari Sène Wally Mbergane Ndour waaye ba Sénégal di xam Youssou Sénégal xamul Ousmane Sonko waaye ba Sénégal soxlaa Youssou daani ne mër ñu ni ko Youssou where are you mu ni tekk et comme la nature a horreur du vide rôle bi Youssou waroon na matal ci askan bi Ousmane Sonko moo ko joué fi Youssou waroon taxawal askan bi Ousmane Sonko moo ko def avec ses maigres moyens mu xeexal réew mi ba tayle ba kanam y a moins de 2 ans Ousmane Sonko xalaatul woon fekkee 2025 waaye mu jaral ko pare woon na pour dee tàqali woon na boppam ak dunia lu leer laa leen di wax instant boobu ñun ñu ngi naan père you where are you. bi may am 14 ans fukki at ak ñeent laa commencé tàmbali liggéey ci ndimbalal yàlla tey créé naa lu mat 1000 emplois. bravo bravissimo père you waaye nag vous auriez pu faire tellement mieux 1000 emplois du ndam ci yow da nga ko waroon wax sax rek sëgg jooy mais garaawul buuba dina la jooyal larme de ndourène ou de crocodile nag naa bàyyi ñii seetaan tontu ma mais nag 1000 emplois tonton c'est bien hein boo defoon mieux ñu ne la c'est très bien franchement je ne dis pas que ce n'est pas bien dëgg-dëgg je ne dis pas le contraire mais loolu ku mel ni Ousmane Sonko moo ko waroon wax mu rëy ci ñun moom mi nga xam ni 2013 kenn xamu ko woon mais koo xam ni au moins sa tour ñu ngi koy dégg depuis bi nga amee 14 ans ba tey jii nga toll ci 65 ans macha allah yàlla nga fi yàgg te wér nga def fi nag ci réew mi lu fi kenn deful 1000 emplois toq ndox lay doon ci dex bu dee yow la vous auriez pu faire tellement mieux. gis nga kii ñoo bokk ndey ak baay mais dama ko rus. dama ko rus kii dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax kii jaral na ma rey sama bopp ñoo bokk ndey ak baay. je vous billahi wallahi taala. Je comprends ton émotion. gis nga kii il n'est pas xoolal gis nga dans la non je reviens kii il n'est pas parfait kenn parfait wul mais kii ku ñu war a wormaal la xam nga lan moo tax ñu war ko wormaal grand bi dafa baax dañ ko war a wormaal deful kenn dara. buuba nag sa jooy yi mënoon naa gën a yàgg tuuti alors yéen ñi seetaan bu dee larme de buuba bindal 1 mooy que ni jooy yi dëgg la bu dee larme de bukki bindal 2 mooy day neexal magam rek bu dee larme de crocodile bindal 3 maanaam ñun la bëgg nax sénégalais moom ku jooy mu yërëm la mais Babacar Kandji nee na ko beneen yoon boo bëggee say jooy tuuse ñu courir notre corps maanaam daw suñu yaram fexeel ba tuuti rongoñ génn moom kon gisul sax rongoñ jumelle nee na est-ce que cerveau la même fonctionne est-ce que frère la même est plus humain que Sonko xanaa Sonko moom amul ay frère bonne question Abdoulaye Diop nag moo ma inspiré sax nag moom début vidéo bi nee na ngeen woowal ko Viviane mu woyal ko nee na tuuti bu dee jooy ndax ko yomb na ba ko xëccee ca molon ko mooy li mu bëgg barki yàlla sénégalais dafa soxor. gis nga tëj kër gi
premier ministre ne daf ñuy xeex. rectification premier ministre waxul ni daf leen di xeex dafa ni moom ku ko xeex mu xeex la il a été clair nay leer kii se sent morveux nag musuwaar a ngoog ku nangu ni yow le premier ministre di waxal nangu nga ni kon da nga koy xeex te Sonko moom ku setul rek moo koy xeex ça c'est clair Souley Diop nee na chaque jour ñu xas Sonko seen plateau yéen ñu xas leen benn yoon da ngeen bënn seen bët di jooy oh my god. gis nga tëj kër gi premier ministre ne daf ñuy xeex am na benn image benn nit bu jógee Touba xaw ma fu mu jógee génn vidéo mu ne daf ñuy taal man xam nga la moom a gën a impliqué mon intégrité physique mon visage moom la ñuy def fépp defuñu fi visage yu kenn tey dama génn romb ñaari nit ay nit ñu may saaga ndey man parce que tout simplement tu peux dire quand tu dis dama leen di xeex ba ngeen yëg ko boo nee tey Malal ak Bouba Ndour dañ doon xeex lan la ñuy njëkk a wax du physique les mots ont leur sens. non Bouba lii moom manipulation la je dirais même plus c'est du Pape Djibril Falage arrête waay yaa ngi bëgg wax ni physiquement le Sonko woote xeex boobu attends Bouba soyons sérieux bu ñu jàppee ay kañe nag waaye yow it ñi la saaga ndey kan moo dégg ci Sénégal Sonko ne leen ñu saaga la ndey li Sonko di wax xeex kan moo dégg Sonko wax attaque physique bul dugg ci manipulation yi waaye maa ngi la doon commencé yërëm sax mais affaire Pape Djibril Fall yi bu ci duggee man moom dama lay xeex bul dof nag waxuma sànni xeer waxuma lakk kër que ce soit clair mais boo jéem a manipuler dinaa taxaw ne la ma man stop it xam naa di nga ko fàtte mais mës nañu dajee sub IMAX Biscuiterie Médina nga dugg sama classe fekk moom may def exposé sur le tabac maanaam cigarette ma ni la Bouba yow doo tux rek nga daw yàgg na nag war na mat 12 ans xanaa Gumbalash nee na ndax xalaat nga njabootu Alioune Badara Ndao yàlla na ko yàlla yërëm njabootu maire Amidia xale yi ñu doon chargé alors qu'ils étaient déjà à terre di sooy bu Sonko ak ay frère am di yëg maire Khady Ngom mi nga xam ni yaay la te képp ku jur rek yërëm 2019 Tullow Oil ba 2025 dafa yàgg ku ci topp nit ba léegi te mësulaa tontu jàmbaar nga ay une des journaux ici repose Pastef Sonko les actes contre nature je suis djihadiste pur et dur et j'en passe. émission bi télé bi ay centaines de personnes ñoo fi liggéey ubbi ko tëj ko asphyxié ko yónnee li impôt tëj ko du tax Youssou Ndour dugg ma nga Europe di tourner ma nga tourner deful kenn dara waxul kenn dara musu fi def wala mu wax fi lu ñaaw. li ngay wax ni yëpp bëgg diriger xel yi rek la mais Sonko bu leen di xeex ci dëgg lay jaar. du leen teg injustice te du leen jaay doole attention nag qui cherche se trouve doo jaxase Sonko ak ñi fay liggéey arrêtez vos manipulations waaye du jàll ma mais Sonko bu leen di xeex déjà rek il lui suffit mu ni boycott ñi am fulla ñëpp dinañ leen boycotter au-delà du boycott gis nga booy yi ci réseau yi buñ leen mënul noppiloo tamit dañ leen di ñàkkal fulla rek loo leen teg lu dul dëgg ñu teggi ko guerre saf sàpp mondial ngeen ñàkk fayda te loolu dara jaru ko The Black Cotton nag nee na moom nga jàngi wax nee na di nga wax 10 minutes te kenn du xam li ngay wax Black Cotton bàyyil tooñ yow it un peu de respect pour notre cher tonton Boubs Ndour tamit na ngeen dellu ci affaire yi te li ñu leen wax pour ngeen gérer ko ci réew mi ngeen gérer ko ñun defuñu kenn te du ñu nangu nekk agneau wu sacrifice si le parti au pouvoir a des problèmes internes entre le président et le premier ministre waxtaan leen ko seen biir ba ngeen juboo waaye du ñu nangu kenn ay nandite lañu prétexte yi ngeen di wut pour jéem ñu dugal ci xeex boobu duñ ci nangu bés boo leen jàkkaarloo nit ñu toog fi jàkkaarloo juger leen si li ngeen di def. Bouba nank rek bàyyil manipuler bi diggante Sonko ak Diomaye problème amu fa le seul problème mooy le fait que ba tey ñi war a fëgg ci table bi fëggaguñu waxaguñu basta dafa doy démocratie n'est pas anarchie peut-être bëgguñu ko ni dictature la waaye nag ay loxo yu set bu ñu yoree pouvoir. nañu yar ñëpp teg lépp ci yoon sans crainte pour leur image lii mooy dëgg te bu loolu amee c'est fini toog ci plateau di kàcc ka neefere au lieu ñu def ay débat d'idées ñu nekk di tuumaal ay gox daf fiy jeex tàkk ku nekk di nga wax sa xalaat nag mais dans le respect ci yar ak teggin lii la Sonko di woote et bien sûr que justice soit faite. mais il faut que ça s'arrête Sénégalais yi ñoo moom émission bi nañu tëj affaire bi. nañu arrêté affaire bi mu jeex lan mooy njëriñ bi c'est quoi il faut qu'on se calme. alors calm down Bouba waxal nank rek dinañ la déglu waaye naka jekk da nga tàmm yuuxu ak nappaate mais fii mënoo fi napp kenn. il faut que ñu avancer parce que gis nga fii ku nekk rek mën ngaa taxaw jéngu dëggal sa bopp ñun ñii ñëpp on peut devenir des hommes politiques gis nga bu ñu nekkoon comme ñeneen def nañu politique ku ci daan xeex kilifa bi daan xeex jox nañ ko PCA moom il ose m'attaquer ma ne ko boo may attaquer man da nga ne ma Bouba Ndour yaa def lii ak lii
boo dee góor da nga ma naan Bouba Ndour tu as fait ceci ou cela parce que man au moins da nga may jiiñ waaye lu ne fàng kenn du ko jeex te junj doy na borom xel. Bouba stop it bul juum lii moo jeex Sénégal ku jug rek ne day doon politicien en tout cas bu peuple bi amee fulla lii nga wax nii du am benn sens léegi moom ku bëgg doon politicien te muy dëgg da ngay mel ni Ousmane Sonko doon nit ku dëggu te sa réew képp ñor la ñu ànd ak yow meloo ko ñu seppi la ni weñ ci soow sànni fële c'est simple. te fii xoola man waxuma ñeneen ñi man sama bakken laa ci teg kenn du ma band bare kenn du ma band bare ku ma band bare ma band bare la pour muy leer ku ma wax ma fayu ku ma dóor ma fayu parce que réew mi foofu la toll kenn ragalu fi kenn loolooy dëgg. dans le calme et la sérénité rek nag bul fàtte bëy nga bul dugg ci diggante bukki ak gaynde bul engagé combat boo dul gagné nekkal nit ñu nekkal la boo fi yenoo loo attanul nag boops ah yaa koy yëg saxal ci dëgg dans le calme et le respect tu seras dignement récompensé waxuma waxu 4x4 rek ak yu ni mel de waxuma sax waxu alali àddina xel laay wax ak yow sinon nag say nappaate saful kenn say rongoñ tuuse wuñu da ngay jaay fit sampal sa ndënd on verra pour le moment nii nag saa waay seen télé moomuñu de lii laa xalaat man turandoo ñang jadin asta galo wàlliw ba à bon entendeur nag yaa salaam